amul lu gën a métti mbugalu bàmmeel amul lenn lu ko gën a métti li dund gi di neex yépp àdduna fii da ngay fay jëf ju nekk day fay gaawal nga fay sa bor yàlla moo ngi lay xaar mbugalum bàmmeel ak mbugalum safara taxawaay bu yàgg lool atte bu yéex lool ku nekk di wut ndimbal ngir ñu atte say jëf ndax kat ku ne tiit nga ci sa bopp ku ne xam nga lan nga nekke woon ci àdduna ñi daan jël alalu jàmbur maanaam ñi daan sàcc cee yàlla mbugal mi métti na lool xoolal ni ñuy daggee seen loxo yi ak di ko lakk xoolal ni mbugal mi méttee ak yuuxu yu métti yi naam yàlla waxoon na ci àdduna nee na woon ca téere bu màgg ba di alxuraan nee na sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi nañu dagg seen ñaari loxo yi moo ne day woyofaloon nañ ko lool ci sunug dund waaye ndeke lu rëy la woon moom wax daal ndeke dafa rëy lool rawatina nag li nga xam ne moom la ñuy méngaleeg jëw mooy di wax ci sa moroom loo xam ne rafetul te bu toogoon doo ko wax ci kanamam cëy waay xoolal mbugal mi ni mu méttee xoolal ni mbugalum jëw taree lii ndax jëw jar na ko wax rek joo xam ne ci sa bakkan dong nga ko teg ñu mbugal la ci mbugal yu métti yi yoo xam ne du jeex day continuer ba faw moo ne day yàlla waxoon na ca téere bu màgg ba ma ngay méngale jëw ak dem ca armeel ya fekk sa mbokk mu dee ba médd nga sulli ko di lekk te yàpp yaram ba njaalookat yi ñi gënoon a yiis lool ci njaaloo ñi daan bañ a sàmm seeni pays li nga xam ne seeni awra dañu ko daan fowee mbugal yu metti yàlla yebal ay mala yoo xam ne dañuy ñëw di lekk seen awra yàlla boole leen nag rab yoo xam ne dañu leen di mbugal yu metti ci seeni biir awra ci njaalo yu ñu daan njaalo xoolal ma bokkaalekat yi ñoom kenn demuñu des ñi daan bokkaale yàlla seeni mbugal tar na lool ñi daan ëppal ci njaaloo ñi nga xam ne dañu daan njaaloo entre jigéen ak góor njaaloo entre jigéen ak jigéen njaaloo diggante góor ak góor muy bàkkaar bu rëy fen rambaaj jëw ak ñàkk julli ak foowe ndigalu yàlla yi ak bañ a bàyyi tere yàlla yi seeni mbugal amul ab dañ leen di mbugal rek mbugal mu métti bu ñëw gën a métti ànd ak tar ak yàgg lool ak métti lool loo xalaatul ci métti rek dana ñëw ci seen kaw boroom xam-xam yi dañuy wax ne doomu aadama dina wax benn wax boo xam ne ci àdduna ba mu koy wax jubluwu ci dara lu dul reeloo ña mu doon waxal waaye mel ni wax jooju yëbbee na ko coono bu métti ak fitna gu dul jeex ndax dina xalangu juróom-ñaar fukki junney nawet ci biir safara oh ana lan moo gën a métti loolu jigéen ñi toppul woon seen ndigalu borom kër jigéen ñi daan wàññi seen dépense borom kër jigéen ñi amoon borom kër ba noppi di njaaloo ak jigéen ñi nga xam ne dañu daan tooxal seen borom kër seeni mbugal a ngi nii kilifa yi daawul yar seen njaboot kilifa yi nga xam ne fàtte woon nañ ne njaboot gu nekk sàmm la te ëllëg danañu la laaj ci kanamu borom bi naka nga leen sàmme woon waaye nag duñu fàtte benn yoon naafiq yi ñoom nag kenn demuñu des ñoom daal seenu mbugal dañu ko ber seen mbugal wute na lool ak yeneen mbugal yi ñoom naafiq yi
dañ leen xamb ci biir safara ñu mel ni ay matt. ñi gën a mag ci ñoom ñu def leen ci ron safara ñu mel ni ay xooñ. ku ne xam na ne ñam boo ko toggee xooñ ba moo cee gën a sonn. naafiq yaa ngoog. kon nag mbokk yi góorgóorlu leen bu baax ci def lu baax ndax ñaar yi rek moo fi nekk. xéwal yu yàlla di jagleel jaam bi ëllëg xayrun wa abxaa mooy gën a neex te it day yàgg te nag du jeex benn yoon day wéy di am ba faaw. mbugalum yàlla nag azaddu wa abxaa moo gën a métti lool te it day yàgg day mel ni feebar bu dul wér bis bu set rek feebar bi di gën a yokk day métti lool.